Bara yàlla gi daan wax ne dee leen ràññi yàlla ca caay-caayam ga mooy bay Ousseynou Niass dee leen ràññi yàlla ca caay-caayam ga. gis ngeen nu ñu yalwee yàlla gis ngeen di wax yàlla naan di askane yàlla caay-caay dina am dof bu ñëw ne la am na fu muy waxee de fu muy waxee comprendre yàlla màgg na màgg boo xam ne est-ce que moom sañ na taxaw ne baayam caay-caay la est-ce que sëriñam moom sañ na taxaw ne sëriñam saay-saay la du ko wax mais su ko waxee ci yàlla nag ñu ne non déggoo leen fu muy waxee réew na ñii réew na dong moo leen jàpp. bu mbokk yi nee na nga yéegal écran bi quoi duñ gis dara quoi. ah ok écran wu ordinateur wala man. xaw ma non écran bi ngay tegee vidéo yi la ñuy wax. boo koy teg noonu waa duñ ko gis. même Samba parfois dafay wax ne pour nga xaw a arrière tuuti quoi pour que mu mën la jël carrément. ok léegi sax yaakaar naa nii dina baax. voilà nii baax na. mbokk yi partagé leen ngeen tapoté bu baax. kàddu kéefa yàlla dafa ne waxuulu qawlan sadida yàlla bu fekkee ci nit ñi la wax dala wax ci nit ñi ay kàddu yu rafet tey su ma xool use ne ko yow saay-saay nga te miinu ma ko kafuma ak moom miinu ma ko xool ko ne ko saay-saay nga am naa sérieux problème su ma xooloon Macky Sall wax ko loolu am naa sérieux problème su ma xooloon Sonko wax ko loolu waa Sonko yi yëpp attaqué ba waaye kii taxul yàlla lay taxaw di ko askan la yàlla saay-saay la ma leen wax ci pas-pasu ñeseen mooy dañoo dem ba def yàlla morom parce que dañoo ne ñoom ay yàlla lañ mbir nag boo jàppee yow ku la sàkk moom nga boo demee ba jàppee yàlla morom dootoo respecté yàlla nit mooy taxaw ak moromam nit wax ko ne ko yow mbaam bi ne ko yow nàngam bi parce que moromu nitam la te Yunus lu muy sañ a wax xaritam sañu ko wax papaam parce que am na cër bu mu jox papaam parce que Yunus tey dafa jàpp ni xaritam moromam la tey li ngay wax ak jeune bu nekk ak jeune bu tolloog yow li ngay wax ak moom doo ko wax keneen man tey li ma mën a wax bas mënu ma ko wax Mountakha ak nu ma wuuteeg sëñ Mountakha parce que léeg-léeg ma sóoraale âge bi mag bu ma mag tey du ma toog naan sëñ Mountakha booy Mountakha du ma ko wax mais mun naa ne booy bas parce que sama morom la parce que dama jàpp ni sama morom papa la moo tax loolu du ma ko wax mais ñi dañoo dem jàppee yàlla morom maanaam soo jàppee yàlla morom lu la neex ngay wax yàlla moo tax ñi étape bii ñu toll lii ñuy wax ci yàlla yëpp mooy dañoo dem ba jàppee yàlla morom ñaseen dafa dem ba ne ñaseen aarif bi de laa wax nag waxuma ñaseen am bi sa ñaari ñaseen lañ am mooy ñaseen bi nga xam ne aarif la dañ ko tarbiya yóbbu ko fenn ba mu àgg ñu ne kii aarif billaa la kii nag àgg na ci nekk na yàlla moom kii day gis yàlla am beneen ñaseen boo xam ne àggul foofu moom comprendre dara dafa ñëw rek juddu ñaseen laa wala mu ne ñaseen bu faa bàyyi ñas ne man ñaseen laa mais day julli di woor manqué wu respect yàlla mais ñaseen bi nga xam ne dafa àgg ci dëgëre ku ñuy wax aarif ñaseen boobu daa def yàlla morom moom respecté wul yàlla parce que moom nee na moom yàlla la le sëriñu ñaseen yi wax mooy lu ñuy jëfe muy Ibnu Arabi wamal kalbu wal xinziiru illaa ilaahan wa mallaahu illaa raahibun fil kanis ñaseen seen sëriñ bu gën a mag di Ibnu Arabi nee na xaj beeg mbaam xuux bi suñuy yàlla lañ mu ne pape bu ci église suñu yàlla la donc ñoom condamné wuñu sax pape bi ci église bi condamné wuñ ko de dañ jàpp ne lu muy def lu baax la pape bi gëm ni Isaa doomu yàlla la ñoom condamné wuñ ko parce que kooku yàlla la parce que kooku seen yàlla la da ngay dem ba dootoo condamné lu bon léegi nag seen contradiction yu garaaw yi mooy ñaata ñaseen gars yi modérateur yi ñi di nekk déconné nit leen di ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.